mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi fii Thiara yi, maa ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Kolifay 2. Kolifay 2 nag su mu nee Kolifay 2 Kolifay bu Thiara yi, waaye Kolifay bi na jàkkaarloog Ada Fass, xale bi nga xamante ni dafa tëg, xale bi nga xamante ni dafa ës, xale bi nga xamante ni nii fi mu toll nii xelam daa dal ci làmb, xale bi nga xamante ni nii fi mu toll nii neexut a jëflanteel. Xool ni may xoole xale bi nga xamante ni neexut a jëflanteel. Li mu wax lépp nag keroog dañoo commencé woon mais keroog dañ ko dagg mais tey dinañ ko àggali. Ma bàyyil Kolifay mu nuyoo ndax fi mu toll nii ñàngal gi muy ñàngal bëgg booy bi ragal ko yooyu yëpp dinañ ci wax. Xam naa nag daa booy bëgg dafa bëgg booy bi ragal ko waaye xam naa ne moom Ada Fass goroom Dakar la ragal nekkul ci moom. Kolifay nuyu naa la. Ousmane waa maa lay fay ginnaaw ma la seen yàlla jëlu si yéen di gërëm sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu surtout Thiara gi ma dëkk. Fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa defee lépp. Thiara amul ñoom maa ngi nuyu di leen sant di leen gërëm di leen woo si làmb ji. Maa ngi woo fukki penje ñaar yëpp rawatina waa Thiara yi. Di woo waa Lamsar Jàmbagan Sikaap Dieg Sow Fass Mbaaw Kër Massar Petit Mbaaw Grand Mbaaw Ndiak Mbaaw gi ma dëkk waa Tengej maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn waa Gambie waa Casamance. Maa ngi woo ñëpp daal ci làmb yi bàyyiwuma kenn waaw. Risque bi nga jël su ma nee risque bi nga jël maanaam da nga teel a maye chance fekk xale bu nekk ci yoon nga war a bëgg say morom nga nangoo jël ko risque boobu nga jël foo ko teg. Waaw kan laa may chance yow. Non mayoo ko chance mais noonu lañ ko mën a tuddee ndax defee naa ne mën nga bëgg say morom mais boo wàccee bëgg Ada Fass bu la Fass Ada Fass daanee nooy def. Non du ma daan nag du ma daan mais ñàkk ma bëree morom ma jël ko nag parce que ñu war a bëree man nangoo ñoo bëree man. Waaw ñu war a bëree mën nangu ñoo bëree man. Mais est ce que mënoon xool feneen fu gënoon nooy Ada Fass. Waaw man làmb ji lu nooy amu si man aussi ba ma bëree bi ma sama 21 combat mosuma bëri làmb ji nooy mosuma bëri mbër ba doon favori ma ci làmb ji nii. Combat bi nekkoo ci favori. Man dafa sama bopp favori te ñu may àndal tamit dafa ñu ma ci favori dëgg fa yàlla. Lan moo tax loolu. Ah làmb ji ma toll foofu rek làmb ji toll foofu làmb ji ak ni ngay làmbee rek waaw ku ma def favori te man dafa sama bopp favori de. Dañu may àndal tamit dafa ñëw favori waaw. Lan moo tax booy ñëw à chaque fois ci ay signature affaire demee noonu ngay ñaang ñaangalu takk ay masque bañ booy bi xool da ngay bañ booy bi ñemee la. Non non bañ booy bi ñemee booy mënumaa ragal man doomu aadama laa rek comme moom ni ko yàlla saak rek su ma ragalee ñoo xam moom la nit góor du ragal góor te góor du yërëm góor. Ada Fass su ma ragalee mu yow ñu muy àndal ñu bàyyi ko lu muy ragal ci man du loolu. Xam nga Ada Fass. Ada Fass waa xam naa ko. Nan nga ko xamee. Si làmb yi rek ni mu nekkee mbër yi laa ko xamee de. Bi combat bi taxaw ak léegi yaa ngi koy gëstu. Wax dëgg fa yàlla nag gësuma ko nag waaw gësuma ko de. Xam nga li mu mënee. Li mu mënee am na mbër yu ko mëne fii. Kon yaa ngi koy gëstu. Li mu mënee moom. Am na mbër yu ko mëne fii. Moo tax du moo gëstu. Bépp mbër lépp lu mbër di bëri rek am na mbër bu koy bëri fii nii. Boo yee gis fii nii. Loo xalaat da nga koy bëree te ñoom rek laay kontaagal. Combat bi daal nan nga ciy gën a ëpp looy liggéey. Combat bi li ma daan liggéey amul lenn lu ma ciy wàññi su ma ko yokkul du ma ko wàññi waaw. Contact wala xeex wala bëre. Lépp maa ngi contact maa ngi boxe maa ngi physique maa ngi liggéey cardio maa ngi liggéey lépp. Keroog dama koo dégg mi ko mu ne ma Kolifay dinaa ko duma yu métti jaabanteloo ko ardo te loxoom duma laal. Kolifay duma ko yomb na duma Kolifay moom ci ay micro moom yomb na trop. Non ci diggi géew bi la wax dina la duma jaabante loolu ardo ba noppi daan la. Waaw loolu yëpp mën naa. Waaye te nee na sa loxo du ko laal. Loolu yëpp mën naa nekk mais la nga bàyyi ci loxo yàlla rek. Na ma duma. Kolifay est ce nekkul da nga jël combat ba noppi xawoo wóolu sa bopp parce que bu ñu gisee nanguloo wax ci combat bi benn yoon lan moo waral loolu. Lambi wax Ousmane. Man lamb non xam nga problème bi lamb ji du lamb wax sama côté man li ma war maa ngi si. Mais xam nga science yi tamit bu ngeen fa ñëwee wax moo leen fa andi mais du ay ñàngal wala ay xam nga. Dëgg fa yàlla ki may waxal du Ada Fass moom ki may science moom di wax. Papa li nga wax nii moom loolu la wax nee na saa boo waxee ba lim ba tudd ay stack ay ñeneen day content day parce que xam na ne ñooñ ñoo ci des mais du yow. Na bàyyi ba jógee fii Ada Fass fii laal na frein instant yi dafa laal frein. Non nee na comme daa tiré frein amé. Day fa mu taxaw. Tiré na fi ne amé bu yàgg tayeeku ko billaahi. Nee na comme bi mu dalee bëre ba léegi combat bi muy gën a yomb ci ay combat. Dégg li ma wax taxaw na waat Serigne Sall nee na may daan ah taxaw na waat Serigne Sall nee na may daan aduna siflé ma nag moom Kolifay duma ko ci ay micro yomb na
mais li ma wax la wax kulifay mu tak ay jaji kulifay mi ngay fekk fi mu tok kulifay mu tak ay jaji du ben de kulifay mu tak ay jaji benen nit lay doon billahi kulifay mu tak jaji ba sango suté ko so romb la lo doon doon goor barke alcorane lo ñime ñime do am lu jige ci yow mais kulifay combat ñi wax moy so combat dem wala combat yo moy so combat capital kulifay bo ñoy goos ngay jaar wa lo yalla mako bëgge nonu yalla sun borom nga nit da nga nang ndogal yalla sun borom amna ko 3 fois ñak mais bi nek lu may ñak bi man mako jël sama bop man ba bi du nek 4ème fois ñu ko wax bi man mako jël sama bop lamb ji man mako jël sama bop sama lamb du lamb kenn sama lamb la man xam nga fim la mëna yob bu baax so daana fim la mëna duggal xam nga bu baax mo tax nak ma lambé ni xamna fim ma mëna yob suma gagné suma ñak xamna fim ma mëna yob té du mako ñak dama koy gagné inshallah rabbi ci katan yalla lan ngay wax arafas arafas li ma koy wax mo diko ñaanal koor jam diko bal ak diko bal diko wax ne ma ngoy ñaanal koor jam assalam ma ngoy bal ak mo ñi mi andal ñepp di len bal ak diko ñaanal koor jam diko wax jour ñi dañew taxaw deugal bobam lan ngay wax pudi sama copain mo deugal pudi mo la ben effet corona corona jumna ko wa man te ni da ngay kérok wona ma ben question ne pour ngene ma yow ya poser question bobu sax sama jum walu jaay combat maneko promoteur na jaay lamuji cheikh man manek ni bo xane man manuma communiquer bu guddou suma communiquer ko ne guddou damay joom yaay deg wax bobu ma nga ci djegal ko diko woné ko lambam dina ko jaay bam xamni jaay na ko wax bobu bima ko waxe ma ñewé sama rakk yi ma bokol ndey ba cheikh man dal sama kaw ta man mo koy wax sax mo amana cheikh xamul tax mo wax ko won dama joom quoi mo bobu lepp ci wa cadre jangal be non non arnay arnay mo upp quoi mo xar mo jangal be mais dama ko opéré sax mais man sama bop man xamna dama joom non ma koy wax niko ma djegal mais lamb ji dina ko jaay xamni jaay na ko gisé fermalé do arena national lu raw lego lu raw ci tapu ba saw ni ci defon estade bi dina ko def nuko raw mon ak arafas arafas jambar man jambar la lepp amna ci lamb ji non est ce que di ngeen xex la wax dego lama wax lepp lamb ji ñu na ñi gaay sélu lepp li lamb ji du lamb ay lamandu yi dé billahi wala tallahi mo da wajara dama len wax moy wajara ñom jorum len wata ñom ñu ngi wajal sen mobilisation lamb ji sama lamb la mais lamb wajara la lamb ji ni sama lamb la mais wa lamb wajara la mais wa nañ téla ñew estat sangu ba sen ma boye me andal ben boye bu ci nek di nga def sa bop pendant 35 wala 25 te dig estat ñewul te dig estat ñewul sen sanje rek set bi set bi wa ndaka ngu koy sekkal deugul ma wax man sa boye me andal set bi ñu sol kene ko set bi ngay sol ak ensemble ak dal yi diñ ci fere 25 wala 35000 auto mo ndaw bi nga leuy ñogul gasoil ñogul tik estat ñogul man ci poteri ma anda ay nobu lan walum tous lu bes ngay andi wala dang koy tagat lolu gën waxatu ko usain lu bes lolu gën waxatu ko contane na ci bi ci yow la mu ji nako animé bam neex beure dan inshallah rabbi promoteur dina contane ñepp dina contane inshallah nga del ci wat fa nga neeko mais yeen tamit way la tamit appel ci yeen waxare lamb waaw 3A ak sama jigen amiko la fum ne Louva TV Major TV Djel bi ak kan Djexna ak Geydiway Info wa deug fa yalla Ousmane Ama Sen Faye ñooñu ko wa da ku ci nek dama la wo rek nga bay lepp li nga jappon da ñew da li dafa yombul bo leen bëgge deug deug yeen mëna yeen ñi fi nek ni amatu sax intérêt sama digeen deug yeen amul alo ko leer wala bëgg leer émission de kuma soxla emission barki alquran karim ak lu mën ti doon ñewul gaare ba sama bundu galé woma ni ma gënal damay gën far fas loxatima damay gën jappalen yeen yeen mom ndax li yombul quoi yeen ak seen yeen morom la wo mi yeen la fa gis contane nañ ci yow bu ci yeen ma ngi sant ñepp bi gëre yo contane na ci yeen quoi wax len nañ ñu wañ